ñu ngi koy faral di lëkkale ak guddi lëndëm ak dee dañu ko bëggul te xamuñu ko bu baax teewul bukki gën na nekk lab guy tiital nit ñi rekk benn la ci rabi àll yi gën a yéeme ci Afrique fii jigéen ñoo yore doole ji ak kilifteef gi ci mbooloom bukki yi jigéen ñey jiite bu weer ay mbooloo yu rëy te yaatu lañ yoo xam ne jigéen ñi ñoo leen di doxal ak doole seen xel ci wàllu lëkkaloo ak dundin dafa tar ba mën a tolloo ak bu golo yi fàttaleen wax ji naan rab wu ragal la wuy lëkkalu derek rëbbkat yu xarañ te gaaw lañ dañuy mën a muñ lool topp seen ñaam di daw ay kilomètres yu bari ba sonnal ko jàpp ko lu faral di am sax gaynde yi ñooy sàcc seen rëbb waaye du ñoom ñooy sàcc gaynde yi seen màtte moo gën a am doole ki rabi àll yi ba mën nañu lekk yax yi yeneen rab yi bëggul loolu sax mooy setal àll bi seen ree moomu ñu xame nag ci dëgg-dëgg ab làq bu xoot la luy tax ñu mën a déggoo te jokkoo ci biir lëndam gi bukki moo mooy loxol nëbbu liy sàmm te di yàmmale dundin wi ci àll bi rab wu am fit la wuy xeex ngir dundam te wuruñu ko ragal waaye war nañu ko jox cër bu mag